sanitaire mbokk yi ginaaw biñ leen nuyo di leen massaw ci fitna yi nga xamanteni fan yi judduna ci rew mi ñu ngi leen di fatali ni li waral ciow li am ci fan yi yépp lenn dulu sabab lenn sababu ko ludul dafa am ñaari doomi senegal yo xamanteni kenn ki jigen la kenn ki gor la ku jigen ki niko ko yon maye moy dafa japp ni dafa am togn gu teggu ci kawam mu tumal benen doomu senegal li nga xamanteni moy viol doomu senegal bobu tamit amna aq ak yellef yo xamanteni yon daf ko ko may mu don ñaari doomu senegal yo xamanteni mbir doxna sen digeunte ci yon lolou nak bimu tambale ak legi ñu am ci ak setlu setlu gi ci jitu moy ki nga xamanteni dañ ko top tumal ko mu am limako fatale legi aq ak yellef yo xamanteni yon moko war lol mu wax ni du wuy ci lolou yamul ci lolou mu tek ci ni li nga xamanteni moy walu eta ak ni nga xamanteni mom la bankaso mu ni amul len lo xamanteni dal wormal nako ci gis ngeen ci kaddu yu bari li nga xamni moy kenu eta nga xamanteni buñ ko setlo ci pentu ndaw rew yi fañuy wote loi yi ci eutu atté kay yi fañuy atté ak ci gouvernement bi fi nga xamanteni fa lañuy dogalé li nga xamanteni mo soxé ko ci eutu ndaw rew mi amul len lo xamanteni worma judduna ci li nak don lo xamanteni lu bess la suñu rew wayé ku ne xamna ni nguur di doxé dina am ay xibar ak ay xéetu renseignement yo xamanteni xagnna ñeneen ñi duñ ci jot ñu gis te yeen ñepp setlu ngeen ko fan yi ñu wessu demb mo ci muju gis ngeen ñu yor ay fital di song berebu liggeeyu kay yu jambur gis ci yeneen yo xamanteni tamit yaq nañ seen alal ñu doon ay nit yu dundé seen ñaq te ku ne xamna ni seen yon nekul ci li nga xamanteni mo xew ku yor sa magasin wala nga yor sa boutique tej ko nit ñew dajji ko jël la fa nek te ngay dundé sa ñaq te kenn xamul ñaata at ak ñaata wër nga dajalé ngir yegg fofu amna togn bu reuy bo xamanteni togn nañ lako ba lolu waral na gouvernement bi mi ngi ñaawlu li nga xamanteni dal na ñooñu di len massaw te wax len ni rew mom sa su ne même bu fekente ni amna xew xew bu ñu xaarul won ci ñenn ñi du tey taxaway bi nga xamanteni amna ci yépp dinañ ko taxaw ba mu mat seuk ñi ngi massaw di jaalé ñi nga xamanteni ñak nañ sen bakken ci xew xew yi nga xamanteni amna ci fan yi fofu dama fay wax ni ma ngi wo askan wi di wo ndaw ñi nga xamanteni ñoy yaakaaru ëlëk nga xamanteni ku leen wo ci jamm moy ki nga xamanteni moy sen bokk képp ko xamanteni mi ngi leen di wo ci safan teggu leen ci yoon wi baax te suñu kilifa yi dañu jangal fi ci Sénégal ni ñu ndaw de mom ñaar lañ ko xamé moy sakku xam xam bu mat seuk waye tamit and ak yar ak teggin ci wax ci doxalin ak ci jëfin waye amna mbir yo xamanteni bi mu tambalé ak légui gis nañ ay kaddu yu ñaaw di jib yu andul ak sutura yu andul ak teggin te lolu bokul ci suñu diiné bokul ci suñu aada yi nga xamanteni am nañ leen fi ci réew mi te nima ko léralé légui ndaw mom moy yaakaaru askan moy yaakaaru ëlëk sen taxaway ci réew taxaway la wo xamanteni daf ñuy wan nan la suñu réew di wara mel ak nan la nara bel ëlëk suma juggé ci lolu ma ngi tamit wo ñi nga xamanteni ñoy kilifa yi ndax gis nañ ci walu manifestation yi ñu gis fan yi ay xalé yo xamanteni buñu xayma seeni at dañ ci gis sax ño xamanteni digënté fukki at ak juroom benn lañuy am di wo kilifa yi nekk ci kër yi ñu waxtaan ak njabot gi ngir xamal leen ni képp ko xamanteni mi ngi leen di wo ci safan ak ci yaq teggu leen ci yoon wo xamanteni yoon wuy jur njariñ la ëlëk bu loolu wesso Sénégal dafa nek réewu droit ku wax réewu droit dama kay faral di wax ci sama kaddu doon réew mo xamanteni gouvernement bi ci bopam dafa teunku ci yoon du lu ko neex def
waye nit ñi nga xamanteni tamit ño fi yewo dañu tekk ci yoon du lu len neex def da nga am aq am yelef sa aq war nga ko mëna laaj ci anam bo xamanteni dafa depo ak yoon sa yelef ki nga xamanteni moy gouvernement bi mom mo la ko war lol te lepp lo xamanteni japp nga ni jaarul yoon amna ay banqas ak ay tereline yo xamanteni ci biir état de droit non lañ ko yonalé suñu rew nak dafa nek rew mo xamanteni dafa adawo nek rewu démocratie ñi nga xamanteni ñoo jitt won ci bop rew mi buñ leen limé di Léopold Sédar Senghor di maître Abdoulaye Wade di président Abdou Diouf ba ci tay son excellence monsieur le président Macky Sall ñom excellence yoy yep mbolé sen bo leen bolé ku ci nek am nga taxaway bu mat seuk bo xamni doxal nga ko ci rew mi indi nga sa wal ci deugereul démocratie indi nga sa wal ci aq ak yelef doomu adama nga rafetal ko ba ni nga xamanteni mom la ko askan wi yep setlo gis ay jego yo xamanteni dox nga ko ci waye amna lo xamanteni bokul ci suñu ada amna lo xamanteni bokul ci suñu ciosan amna lo xamanteni suñu doxalin ci suñu bir sax daf ko dak wax bu ñaaw bokku ci jëf bu ñaaw bokku ci yaq alalu jambur bokku ci jël alalu jambur tamit bokku ci waye gis nañ ño xamanteni fan yi seen yité yépp moy wax lu ñaaw yaq wala nek ci li nga xamanteni moy réseaux sociaux yi di ci wax wax yo xamanteni téggnul may wax ndaw yi nak nima ko waxé won légui bu fekkenteni tay da nga bëgg am responsabilité ëlëk ci suñu réew amna lo xamanteni mo wara don sa taxaway mo wara don sa doxalin sa taxaway moy sa jang na mok sa taxaway moy sa jikko na rafet sa taxaway moy kep ku lay wo ci lo xamanteni deppowul ak li nga xamanteni da fay sam alalu askan wi xamal ni koku bu la waxé ni la alalu askan wi moko taxa jog meun nga ci tay xel lolou nak li tax ma wax ko dama ci woté ngir dal ak jam ak salam juddu ci li nga xamanteni mom lañu nek waye nak woté jam woté salam ak woté dal du tax état bi amna rôle bo xamanteni daf ko wara jouer rôle bobu nak du ko bayyi ba mukk ndax té dafa am lo xamanteni dafa téggu ci suñu loss té tank état wu sénégal nek république day ñuy nek ci ñi nga xamanteni ño nek ci ndigalu président de la république son excellence Macky Sall ak ci kaddom ñukoy waxé su fekkenteni ño ngi fi dé lepp lo xamanteni war nañu ci taxaway dinañ ko def nam ay rëkk rëkk mën na am ci nit ñi niñu gissé wala niñu doxalé seen digënté ak yoon wayé loolu bis bu juddo suñu waru gar moy taxaw ci ba lepp delu wat ci jam lepp andat ak ñepp andat ak seen sago du té nak ñi nga xamanteni def nañ toñjon ala kuli hal dañu leen top ndax aduna non la doxé amna lo xamanteni bo bëggé nasaxal suñu banqasu rew waxna ko légui ci tubab acte terroriste gis nañ ko fi yaq alalu jambur gis nañ ko fi togn ci walu waxin wala sax jël nganay nga xamanteni rew mi état bi mom mo am monopole bi mom rek moko wara utiliser gis nañ ñuko yor di ci doxonto loolu yëpp nak mom dinañ ci taxaw bu soobe yalla bala may Daniel damay wax ni bamtuat ko ndaxte lu tiss la lu metti la amna ñu ñak seen bakken ñoñu ñak seen bakken ñu ngi leen di massawat di ñaan suñu borom xare leen aljana amna lu fi xewon fan yi ci ginnaw muy état de catastrophe sanitaire monsieur le président de la république décrété ko li xew ci aduna tay du suñu rew rek la xew ku ne mën nga ci am sa xalat mais yeena gi japp télé yi yeena gi japp radio yi suñu mbokk sénégalais yu bari ak ñi nga xamanteni ñom lañ bokal aduna bi ñak ci seen bakken am ño xamanteni febar dikkel na len ci ba ñi ngi ci lalu hôpital yi tay am ño xamanteni donte togu ñu ci lalu hôpital yi ñi ngi teud ci seen kër yi ngir baña wal febar bobu état de catastrophe bobu bi ko président de la république décrété ma jël ñaari arrêté yo xamanteni dañu téré lepp luy mbolo ak dajalo téwul am na ño xamanteni ñi ngi nas ay pexé ngir nasaxal banqasu réew mi ñi ngi nas ay pexé ngir fuñu dajalo ngir yaq té lolu dé képp ku bayyi xel ni ñak nga ko xamanteni jégué na la muy sa am di jam muy ko xamanteni sax sa mbokk mbokk la dina am lo xamanteni lu naqari lu tiss war nga ko yek ci sa xol waye di dajalo ci contexte bo xamanteni fièvre bi mën nay lawante lolu bokul ak sax esprit de responsabilité waye nak ndokk yalla bi nga xamanteni fan yi wessu yaakar judduna monsieur le président de la république indi fi ay vaccin nit ñi gis plateforme yi dem inscrire ci ba campagne de vaccination bi jeex xam nañ ni li xew digënté daw ak ren metti na
koku mom kenn duko natablé metti na ci bitim rew ñu fay dëkk waye metti na ñun ñi nek ci rew mi ni ñuy dundé ndax té juroom ñenti waxtu ñu ni la da ngay déllu sa kër am ño xamanteni ci seen liggéey danaka juroom ñenti waxtu lay tambali am ño xamanteni sa yu ñu xeyé su ëllëgé ci lañuy wara lijeenti li nga xamanteni mom lañuy suturlo lu metti la waye comme li olof di wax bala nga ni nam nek fa te wër gi yaram ak jam loko tekkalel dafa fekk ni bobu jam da nga am leneen motax ngay tekkale wër gi yaram ak jam waye lepp lu mu mënti doon wër gu yaram ak jam mo ci jitu ba taxna metit bobu dañu leen di delu di leen ci massaw amna campagne de vaccination bu tambali président de la république lancé ko fan yi di ñew ngir yaakar gogu juddu ci campagne de vaccination bi amna ay xibar yo xamanteni dina joggé ci gouvernement bi ñu jallalé ko jotali ko askan wi yépp ngir gëna oyefal ni nga xamanteni moy nekkin wi ak dundin wi li dal mo doon mbokk yi kaddu yi nga xamanteni bëggon na len ko jotali di len ñaanal jam di ñaan ci Sénégal jam wa salam.